damay dugg ci coupe du monde ba dem ba États-Unis li suñu Lions yaa ngi fa di préparer ci dimanche bi ñu jëm sax war nañu am ak match xaw ma mardi sëñ bi lan ngay wax ci match Sénégal coupe du monde ak Sénégal France. maa ngi sant yàlla bu baax di gërëmaat askanu Sénégal di wax ne vraiment bravo à toute l'équipe nationale du Sénégal surtout le coach def nañ benn liggéey bu exceptionnel ci CAN bi maa ngi leen di encourager di leen wax ne am na ay kilifa yu mag yu ma ci boole woon ni ma Matar Ba boole woon ci coupe bu njëkk ba coupe ñëw. fii ay kilifa yu mag boole nañ ma ci jëloon nañ sax ay initiative pour yóbbu ma ci coupe dafa mel ne jaru ko fii ma toog rek baax na maa waxoon ne coupe mu ngi xeeñ ci émission 31 décembre mooy def Allô Sénégal bi passé ma ne coupe mu ngi xeeñ ren la mi ne ma coupe day xeeñ ma ne boo matu coupe dana fi ñëwaat coupe ñëwaat na fi l'histoire m'a donné raison waaye nag damaa bëgg Sénégalais bi yoon ñoom laay waxal ñu ngi jëm ci phase bu métti bu difficile ndax occidentaux yi dañoo yàgg man ci jeu coupe du monde ñun africains yi du Sénégal kese mais ñun africains yëpp mosoo gis pays africain bu jël coupe Sénégal nag def na ren benn exploit bu extraordinaire ci coupe d'Afrique bi ba ñu bëree ngi yaakaar ne macha allah lépp dina baax mais man lenn rek laa leen di conseiller mooy nañ renforcer baatin buñ ko renforcer dana baax buñ ko renforcer wul mën nañ am lu ñu naqari parce que loolu mooy pays occidentaux yi ren dañoo jóg pour dal ci kaw ndax loolu mooy dafa am cat lu ñu génnee woon ci coupe d'Afrique cat jël nañ ko jël cat loolu dafa topp jour yi il faut ñu sangal jour yi ci cat ba pare. il faut ñu sangal jour ci cat da leen jàpp. mooy seen défaite bi mujj nii ci kii match États-Unis cat la ba tey cat lañu. bu may seetaan match bi damay jooy parce que li tax mooy cat li leen topp ci ñëpp leen mbapp cat loolu mu ngi leen téye ci te gisuma sangat bu dindi loolu. wooñu ma boobu léegi mais am solo man. ñaanuma yàlla kenn woowu ma parce que sénégalais laa damay ñaan yàlla bokk ci lépp luy am. waaye nag dafa am sarax yoo xam ne yow fa ngay mën a yem. mënoo dépasser sa limite. mais catañ ci ñoom te cat loolu nañ ko dindi contre France nañ sangar joueur yi contre France parce que ku ñuy wax Mbappé ak beneen joueur nu mu tudd keneen ki dama gis ñuy def exploit bu rëy ci coupe du monde bi. waaw gis naa loolu il faut ñaar ñooñu nga téye leen ci ismu jalaal kese. xam naa seen tur xam naa seen turu yaay yi man nga téye leen ci ismu jalaal téye seen tànk yi buñ ko deful mën nañu am lu ñu naqari ndax match bi baatil kese moo ñu fi mën a génnee ci match bi kon maa ngi woo Sénégalais yi ñu doon mbooloo doon benn àndoo fëggandoor waxoon naa leen ko ci Coupe d'Afrique bi mbooloo mooy doole amul politique amul parti politique amul fii laa far amul fii laa bokk Sénégal nañ leen booloo ñu doon benn buñ booloo amul luñ mënta yëkkati ak luñ mënta daan waxoon naa leen ko d'ailleurs exemple moo leen ci wax mooy keroog bañ gañee coupe bi amul opposition amul ñëpp a booloo accueillir joueurs yi ñu doon benn ko xool Sénégal nu neexee nga gis ñaari politiciens yu xuloon sax boole ànd nga gis suñu nguur ñëw taxaw juboo kon sport rek moo man loolu kon nag daa bëgg sëriñu diine sëriñ buy ñaan ko man sëriñu tariyaax sëriñ ñëpp dañ leen loolu benn ñëpp ñu ñaanal suñu joueurs yi ndax dama gis ne buñ ko defee yàlla mën na ñëw suturaal ndax mbooloo mooy doole ndax coupe du monde bii di ñëw li ma ci gis daal lëndëm na nga baal ma. lëndëm na waaw mais baatin man na lu ne. buñ ci jàppee ci wàllu baatin yàlla mën ni parce que Sénégal buñ booloo ànd doon benn. ku ne nag ñu jox la sa place. ñu naan ñaan. dañ leen fexe ñu waral rek ñu ñaanal. ñu naan def nañ def te dama ci gis ay xeex si seen biir ñoom. xeex biir am na ñoo xam ne dañ leen jël am ñoo xam ne jëluñ leen ñun jëlul dañuy xeex ñi bokk ci ay fédération di xeexante boobu suñ biir ak cat yi bu bool gis ñun loolu nag xamal si dama dara booy foofu laa mën a xeexante biir équipe nationale doy na waar parce que vraiment mooy Moussa waaw ñun ñooy suñ noonu suñ biir te coupe du monde nag vraiment Sénégal fii mu toll ci wàllu football mérité na dem foofu ci Afrique mos a dem parce que équipe bi ñu yor benn équipe yoru ko waaye ñun suñ biir mooy suñ problème ak xeexante bi ñuy xeex suñ biir loolu il faut ñu cessé ko jël baatin def ko ci diggante suñu équipe yi ñuy dajal téye seen joueurs yi yàlla mën na def ñu am dara bu ñu ko deful nag
xamu ci dara wa salaamaaleykum wa rahmatulah. la ilaha illallah équipe nationale nañu wàcc sangu ji ndax coupe du monde bi lu diis a ngi seen ko waaye sëñ bi li ñëpp di xaar foofu laa jëm. ca mbokki internet yi mu ngi noonu waxtaanee nañ football waxtaanee làmb waxtaanee ci politique bi waaye li ñëpp doon xaar fa la jëm li Sénégal yëpp di xaar muy révélation mënuñoo def émission sëñ bi ba dem te defuñu révélation ndax lii la ñëpp di xaar lii la waa bitim réew di xaar sëñ bi révélation yi tey lan la. bisimilah rahmaani rahim Moussa tey maa ngi lay indi li ñuy wax ramli. ramli bii la Jibril joxoon Seydina Idrissa jox ko mais ba muy ñëw dafa tasaruf si jëmmam am beneen melo jàkkaarloog moom jàngal ko ba pare di ko laaj kan fan la Jibril féete mu rëdd gis na ñaari tomb yi ngay gis yëpp secret yi foofu la ne. ñaari tomb yi boo paree da ngay effacé ñaari tomb après nga effacé Jibril ne ko ana fan la Jibril féete Idrissa xool na ko Jibril mooy ki jàkkaarloog man mu ne ko jox naa la ramli jëlal kon ramli mu ngi feeñ ci yonant bu tudd yonant yàlla Idrissa. Moussa. benn ñaar ñett ñeent. L'heure est grave au Sénégal. benn ñaar ñett ñeent benn si surtout les jeunes. laaj ma lu tax. sëñ bi. damaa gis ay jeunes yuy jouer carte. di dem di jouer carte nañ ko bàyyi. di jouer carte bi dem ba yóbbu leen ñuy foqati seen alalu yaay am na ci koo xam ne sax dem na bay jël maanaam carte boobu xam nga drogue la. waaw bay jël paaka bay rey sax maanaam comme rey frère bi nga gis. ci dem bay jam yaayam mais du dee. mu ngi nii allah benn ñaar ñett ñeent juróom-ñaar nañ moytu sëy carte xaalis ci Sénégal ku ne na ci jóg ñaanal sa doom fi mu jëmee réew mi. baaxul benn ngi noonu drogue fóon yii ñuy lokk yii di cigarette waxoon naa leen en 2021 2026 2027 xeet yooyu yëpp dana am ndaw yi ñuy yóbbu ci beneen stade ñu bëri di dof ñu naan lan moo leen dofloo ñu naan ay seen wujju yaay leen liggéey déedéet laaj ma lan la lu leen dofloo sëñ bi drogue bi wala xëcc wala mos wala tux bi rek gis nga nañ ko moytu ku ko bëgg utal solution la génne di meewu mbaam nga koy naanal sa doom avant muy tux bu ko defee dootul naan sàngara dootul tux ay Moussa moytu leen carte gi xolaatal fii carte gi dem na ba bëgg carte mënta am carte mu agressé pour am lu mu carte gis nga mu ngi nii ku siiw ñu ko ci tudd ba mujj muy jël alal jooju di ko yóbbu ci carte ba mujj affaire bi feeñ bañ koy emprisonné ku siiw ku ñëpp xam ci réseau yëpp. ndax bàyyi leen naar bi. dañ ko bàyyi benn yu noonu. ay Moussa. nit kuy xaru nag. kuy xaru. mu ngi nii. allahu akbar. Sénégal ni muy tëddee dëkk bi dëgër na ci moom lool. xamu fu mu waaye lan moo jar xaru. yàlla bindul gémmiñ ak jë wala tànk bu mu dul def dara amul. day xaru. muy xaru di taal boppam àddina bi yëpp di sam kii di dem di xaru di takk boppam ci buum di wadd nit ñi di ko gis mu ngi nii. ëmb di sànni. waxoon naa leen gis mu ngi nii benn ñaar dina bëri war ren de waxoon naa leen atu 2026 bii ñu ñëw at moo xam ne la ëmb dana si bëri. am na ñu feeñ am na ñu nëbb. ëmb doom di ko nëbb say waajur ba doom ju judd nga koy sànni ñu la kirtim jàpp mu ngi nii ca Dakar. takk ak lakk-lakk yi ma waxoon Sénégal en 2006 day ñëwaat. takk. mu ngi nii day ñëwaat te xoolal Moussa. waaw dafa am jinne ñuy rax waaye xoolal li ay jinne yu ñu rax yii ñoo ngi ci tëli yi yii ñoo ngi ci marché yi yii ñoo ngi ci garage yi yii ñoo ngi ci koñ yi. la ilaha illallah. bëri na koy jàmm jinne la bëri na tàkk-tàkk jinne la bëri na oto yu këpp jinne la nañ ci jug ay matuwaay xam nga garab pogoyam garabu pogoy ak niim. waaw nañ ko jël di ko def seen oto yi. dañ leen dimbale ba yàlla leen dimbale lépp di kii. ay Moussa. ay sëñ As. appartement meublé. waaw tey moom set moom fi mu dugg ni lan la ni waaye lii de masta am moom. appartement meublé. yu ay jeunes di jël dafa def ñaaw téef lu bon ñu fay jàpp ñii ay contre-notaire moom yii ay drogue yii suus yii ay drogue ñoom ñëpp
nu mujjee kaso 2026. yàlla bu nekkaat ay xoolal ma ne gis nga kaso yi ma la waxoon. kaso yi sëñ bi. ca at ma bees ma. l'histoire m'a donné raison, les faits m'ont confirmé. kaso yi waxoon naa leen day fees del ñun ñu siiw ñaa ngi nii nag di teglante waxoon naa leen ko. ay mbër ma am na. l'histoire ma doon desaat na ay homme de média homme public yoo xam ne ñu dugg kaso. te fii ñu jëm jàpp élection mairie yi homme politique yi dugg kaso ñuy ëpp benn ñaar ñett Pastef nañ moytu. Pastef nañ moytu woo. ci prison yi. woo nañ moytu gis nga. fii ñu toll nii. waaw. seeni mbir dafa taxaw ci ñetti araf fii sëggal la def. fii mu def jalaal fii mu def sëggal gu ànd ak aadamitu bu sëgg ñaari tànki bopp bi ñu suuf juutal ko. dañ moytu ku ci moytuwul ñu ci ëpp dañuy dugg kaso. président réew mi. di jël décret bu bees. institution conseil constitutionnel di am beneen mbir bu ñuy apporter ci benn homme politique. ba mbir bi defaat beneen yoon nit ñëpp di waaroo di téye loxo am politicien bu mag bu ne ci réew mi bu ñuy téye du dem élection. xeex politique benn ñaar ñett day bëriwaat ci réew mi. xeex politique. tournée bu métti waaye nag li amoon gis na benn ñaar du amaat 80 mool dootul amati. tëj naa ko. dootul amati. 80 mool du amaat. dootul amati moo ngi nii man maa leen ko bravo dootul amati gis nga. tëj naa ko képp ku mën jël glace nga def ko ci biir sa kër. glace waaw glace. ku am doom bi politique fexeel nga ut man juróom-ñaari. waaw poqe nga def foo xam ne da nga koy dugal nag ci li nga xam ne mooy benn bu ci ne dàll boo xam ne da nga koy dagg bu yàqu. nga def ko si poosam wala nga def ko téere jox ko du bokk ci ñuy loru mukk benn ñaar ñetti juróom. nawet bi waaw moom doy na waa de xoolal nawet di teel a ñëw. ndox mi waa daal nar a bëri. Moussa. waaw sëñ bi. nañ jóg ci ay matuwaay ren ndoxu ren mii. àddina ba mu sosoo ba fi mu jëm ndox mu bëree mii mosuñ koo gis ci àddina bi. gis naa ay kër yuy daanu ba àddina bi yëpp di tiit. gis naa fi inondation yoo xam ne dañ dem ba nit ñi di gedd seen kër diir fuñ masta yaakaar dana inondé jàppal Fatick di inondé te kenn mosu ko yaakaar. Kaolack di inondé kenn mosu ko yaakaar. biir Fuuta Kolda ba ci Touba Dakar banlieue bi nag gis ñu bëri ci côté banlieue bi ñuy gàddaay seen kër fuñ masta yaakaar masta ba ci biir Grand Yoff ba ci biir Kër Massar ba ci biir Guédiawaye ñuy gisaat beneen plan yi comme genre plan jaxaay di amaat ci Sénégal ndox ren dana bëri waaye kiti vari nañ kontaan lii moom neex na moom ne ren dana neex lool ndox mu bëri dana sotteeku ay Moussa bu ñu xoolee nag deewu ndaw yi di amaat ci biir ndox mi ca côté géej ga waaw ñoom bàyyi guñ ba tey tukki bi xoolal benn ñaar ñett nit ñuy jël gaal naan dañuy jëm Europe seen gaal yëpp di ko asbuna laa ñu bëri ci dee mooy ay sénégalais ay guinéens ay gambien ay Moussa dossier bu bees tàq nag bu ñuy tijji dossier bu bees tàq mu ngi nii ci ay nit yu doon nekk ci nguur génn ci ñu leen tijjil ay dossier doy na waar gis nga dossier bu génnee beneen affaire na taxaw nit ku mag ku doon jiiñ nit ci wàllu xaalis mbir mi doon lëm-lëbal ñu koy jàpp mu ngi nii nit koy xoo ju rëy ci télé bañ yaakaaroon ne jeex na ñu koy oo di ko antaan di ko jàpp ci prison bi nit di génn di waxaat gis nga mu ngi nii hôpital bi am coow lu rëy ci nit ku foo nekk di faju seen malade di décédé ñëpp génn di def grève di yuux ci hôpital boobu communication traditionnelle bu mag buy gën a àddina ñëpp di coow gis nga benn ñaar ñett juróom mbër bu mag bu amoon defet combat bi bu amaat defet gox bu mag ñëpp di sënga waaye ñoom lu leen dal mu ngi nii ñëpp di sënga waaye nii lan la nii amoon na defet di amaat defet mbër bu mag benn ñaar ñett juróom bibliothèque bu mag ci Sénégal koo xam ne bu ñu xëy turam ñëpp xam di génn àdduna kilifa la de ak kilifa aada ak benn médecin ak benn jigéen bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko bu génn gaal ay Moussa xoolal lii benn ñaar ñeent juróom sëy buy tas te yàggul de sëy buy tas dañ ko takkee kii di ko théâtre waaye lii moom doy na wax di tas bi ñëpp di ko yëg moo ngi nii ay waay mariage yi waaye yow lii moom ne 2026 dama la waxoon ne atu mariage la xoolal buñ fi jógee nii da ngay gis ñuy teg lanto am na ku siiw ku ñëpp xamoon ci téléfilm yii muy duggaat keneen ku ne seen petit gàlle ñu koy takk beneen góor goo xam ne homme public ñëpp xam ko muy takk ñaareel ak benn mbër buy takk ñaareel waaye moom neex na ni am na ab journaliste bu mag bu siiw
bu ñuy jàpp kaso mu ngi nii am na artiste bu mag boo xam ne bu jigéen la amoon jëkkër tas ñëw na programme sëyam sëy ba waxoon naa amul bii nag sëy bu leer lay doon ñu koy takkaat alhamdulilah mu ngi nii moo leen mbër bu mag nag boo xam ne dina def jéey ju rëy ci ab agression ñu ko ciy tudd di ko waat ñoom daal ñu naan waa kii lan la lu mu jógee ci lee duggaat ci lee mbër moom nag problème boobu bu ñëwee ñëpp nañ taxawaat jàppaat si pour lu ko génne si kaso yi mu feeñaa na benn ñaar ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett agression fàttaliku leen li ma leen waxoon ci article 226 waaw waxoon naa ne nag am ñuy agressé ñu leen door ñu dee Thiès am na si l'histoire ba doon am loolu amul am na agression yi dañ jàppoon na jeex na Tabaski dañ ko ñëwaat booy yi duñ mos a bàyyi agressé drogue bi suus bi lu bon li ñuy def yooyu ñoo leen di dugal ci yooyu kenn ngi nii ñu koy jàpp di ko dóorat ba muy dee ñu fa newoon di ko dóor ñëpp ñoo leen di jàpp histoire bi ngi ni Thiès la wax ni ñu si newoon ñëpp ñu leen di jàpp ci kaso benn ñaar ñetti juróom mu feeñal nag juróom-ñaari araf yu génn ci juróom-ñaari mbir yoo xam ne mooy koo xam ne nit koo xam ne la ñëpp xamoon nañ ko ci réew mi ñuy toog ba mu yàgg muy feebar ñu ko évacuer France muy génn àddina at benn homme public bu mag boo xam ne moom ci wàllu boppam dana feebar bañ koy ketal fii ci Sénégal at tiktokeur bu mag bu ñuy jàpp ci prison tiktokeur bu góor at bu jigéen benn buy décédé at bi ñu indi góor gu mag buy décédé xale bu ndaw tiktokeur buy décédé kilifa la ilaha illallah ñëw ma ko wax kilifa buy décédé mu ngi nii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kilifa bu mag la te nit ku am mbooloo am tur am ci réew mi dayoo ñëpp xam ko waxoon naa leen ko yu yàlla xaral àjjana ki beneen kilifa bu mag bu génn àddina ñëpp di jooy àddina bi yëpp di sëngam ak benn homme politique bu mag buy décédé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu allahu akbar nañ leen saraxe te ñuy topp Sëñ Ass Barhama mooy borom réew mi nañ leen saraxe te ñuy topp Cheikh Ass Barhama mooy borom réew mi révélation yi mu ngi noonu mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox di daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf